waaw émission waaw programme bi moom macha allah ñu ngi ciy sant yàlla bu baax wax dëgg yàlla nee naa corona bi moom taxoon na lépp arrêté waaye nag yàlla nag ko am sutura la am na ñu arrêté am na ñoon si seeni mbir taxaw te yaakaar naa ni yàlla boole ko ci tàggatu Seydina Muhammad waaw ndax ñoom seeni mbir moom day dem ba yomal xiyam tabaarakallaahu di sant yàlla bu baax ci li ma laaj programme yi macha allah mi ngi dox bu baax keroog rek maa ngi ci waxtaan ak sama benn waaye ma ni jamono toll na foo xam ne si bari na ci ñoo xam ne si programme yéen leen daan jox bu njëkk ñu ci bëri nangu nañ ko seeni loxo jox ko yeneen i jàngkat waaye ñun yàlla suturaal nañu loolu day xaaj na mu daal ñu ci kanam te yàlla bu mu ñu dal waaye loolu mosuñoo dal wax dëgg yàlla waaw ñu ngi sant yàlla bu baax yaakaar naa ne incha allah bu ma jumul samedi bii di ñëw sax incha allah ñu ngi war a dem fële ca côté Jolof incha allah. ànd ko sama xarit sama soppe Serigne Aya Gueye. voilà Cheikh Khalifa tabarakallahu ginnaaw bi nu xamee ni Cheikh Khalifa moom tant yi mi ngi ciy dem di tagg Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam te mi ngi ciy am ay programme mi ngi génn. te comme ni nga ko waxee jamonoy corona bi tabarakallahu tàggatu Yonent yu bari dematuñ ci yenn programme ndax programme yi ñu arrêté. waaye teewul ni ñoom liñ daan am ci tagg Yonent bi ñu ko daan am. ndax am nañ ay soppe yu baax am nañ ay xarit yu baax yi lañ defal ngir yàlla ak Yonent bi. waaye Cheikh Khalifa ñu bëggoon a xam ci tant yi ngay dem ndax Cheikh Khalifa boo ko wooyee na ko sa Khalifa dama am programme bu mu bëgg nga taxawal ma ko ci tagg Yonent bi Khalifa dafay laaj fayeeku wala Khalifa da koy def ngir yàlla ak jëmm Yonent bi lu mu ci jëlee rek mu xam ni loolu mooy wërsëgam ndax Khalifa bëgg tagg Yonent bi léegi bari na ci ñoo xam dañuy tagg Yonent bi waaye balaa ñoo déplacé wu da nga leen di jox xaalis bu dul jeex ci tagg Yonent bi donte Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jar na ko nag waaye ndax tamit yow loolu sa métier la ci tagg Yonent bi ku la woo ci programme da nga koy jox da ngay fay xaalis wala leneen ak leneen yow nga soog a dem wala yow nan ngay demee ci programme bi ñu lay woo. waaw jërëjëf Oustaz laaj nga lu am solo wax dëgg yàlla. tagg Seydina Muhammad moom lu la ci waay fay rek dégg nga lu la ci waay jox rek daanaka amul sa fay. du dëgg. waaye wax dëgg yàlla. loolu nga ni tàggatu Yonent yi am na ñuy fayeeku loolu du fayeeku de te loolu day lu war. ma ni loolu day lu war. nit boo koy yëkkati pour mu lay tàggal Seydina Muhammad dañ ko war a jox lu sedd xolam. parce que chaque jour ñi muy àndal xam nga dañuy bàyyi seeni activité xam nga. tabaarakallaahu te franchement lii boo ci yëngu ñu bari xam nga. foo génn rek. maanaam ñi lay yaakaar ñooy bari quoi. comme daa nekk. waaye wax dëgg yàlla ñun moom ku ñu tàggal Seydina Muhammad wax dëgg yàlla di leen waxtaan moom. dëgg la waaw waxtaan bi. waaye nag amuñu droit nag di la fay ñu tax loolu moom xam nga Khalifa comme waxewuñu ko tagg Yonent kuy tagg Yonent dañ daa war a fay. mais am na si ñoo xamante ni dañuy laaj. balaa ñu bouger centimètre dëgg la nag. ay nit ki boo koy déplacé war nga ko mën a jox. déplacement. waaye waxuñu kii pour ki nga xam mooy fayeeku def ko métier am déedéet. kuy tagg Yonent bi war nga am loo xam ne boo taggee Yonent bi ñu jël la jox la ko mu sedd sa xol yow ak ñi nga àndal ndax ay yitte ngeen bàyyi. waaye waxuñu ko pour ki nga xam ne mooy def tagg Yonent bi rek dégg ko nii tagg Yonent bi rek mu. di dem noonu pour dem pour balaa mu faa dem dañ koy fay. ndax am na ñoo xamante ni tabaarakallah balaa ñu bouger centimètre. da nga leen di jox xaalis seen loxo ba pare ñu soog a déplacé wu. waaw loolu tamit xam nga tamit affaire yi moom ku nekk rek na nga koy kiiwee quoi. ku nekk na nga koy dundee. yaa may dégg. comme tey nga génn fii di dem ci benn dëkk. ak Seydina Muhammad dëgg yàlla oto ba ngay jël. bu dee tamit gars yi kenn laa jox otoom oto bi tamit xam nga du demee noonu. te gars yi génn tamit franchement yaa ma gën a xam. yaa may dégg mais am na nag ñoo xam ne am na ci nit ñoo xam si nag xam nañ xàqu tagg Yonent xam nañ xàqu tagg Seydina Muhammad xam nañ àq. waaw ba buñ lay déranger moom wax dëgg yàlla macha allah daal. waaw mais franchement am na ci doomu aadama yoo xam si nag man nga leen a tiim ni leen jox man nangam mais am na ñoo xam si doo ko sañ ci ñoom. est-ce que yaa ngi dégg. dëgg la voilà dëgg la macha allah Cheikh Khalifa kon daal Khalifa ku koy woo ci tagg Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom daal moo xam bu dee day génn moo xam ci biir dëkk bi la. waaye du laaj dara. waaye yow mi nga xam ne yaa koy woo
yow yaay am sa xelu bopp xam ni tagg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam riis gi mu riis ak ngëneel yi ci nekk ak yiw bi ci nekk tabaarakallaahu yaay xool loo xamante ni sedd na sa xol ba boo ko joxee mu sedd xolam kon loolu macha allah am na solo xalifa waaye xalifa ñu gis ni ci biir tànt yi tamit ci biir tànt yi day am ci tagg bi ñi xam ñooy tagg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waaye duñu jëflante ci seen biir ndax loolu lan moo ko war waaw xam nga tagg Seydina Muhammad moom sallallahu alayhi wa sallam am na ñoo xam ne si xam nga lu kenn di wax rek ñu am na ñoon si ay missionnaire lañ ci waaw maanaam xam nga daje am ñoon si yàlla dinañ jëm ay cër te léeg-léeg nga gis ay jàngkat yi nga ñëw ci programme ñu lay xeex yaa ngi dégg te yow ma ñuy xeex xamuñu ni ndax dañ la faa woom déet waaw mais am na loo xam ne bu la ci yàlla mayee yenn maqaama yi wala yenn cër yi doo sañ a xëccoo doo ci sañ a xiiroo ah doo ci sañ yenn yi daal waaw maanaam kay xëccoo daal amul cër daal wala cëram bariwul waaw mais franchement tàggatu yent yi bu nekkoon benn maanaam bu ñu doonoon benn oh kon kenn waxatu mais da ci am mais nag bari na ci ñoo xam si daal doy na wax lépp daal mos kenn mënu ko wax parce que yow da ngay tagg yonent bi xam nga li ci biir waaw waaye nag lépp daal lu mu doon daal doomu aadama lépp looy def ko rek ngir yàlla te nga jiital ci xol bu sell mbir mi xol mu sell ci la bokk de affaire yi du question ay gàllaaj wala ay kii déedéet doomu aadama gis nga xol bu sell boo ko amee barki Cheikh Tidiane yàlla dina la aar ci bépp côté xol bu sell ci lay yàlla profité téel la boppam defal la li nga bëgg téel la te gis nga ba sa xol sellee boo tàggee yonent bi ñëpp koy dégg ku la xool dana xam ni yow mii tabaarakallaahu macha allah ñun nag ñaan yéen yàlla bokk ci boobu maqaama macha allah Cheikh Khalifa tabarakallah loolu amatina solo macha allah ci ñi nga xam ni dañuy biir nekk ci tagg yonent bi di dugg ci baax yi moo xam ci daayira yi moo xam ci yeneen jotaay yi la ci ñuy taggee yonent bi waaye comme li nga waxee rek tagg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafay fekk ñun ñi nga xam ne ñooy tagg yonent bi bu ñu dajee ñu booloo nekk suñu biir kenn ku nekk jëflante ak sa morom waaye bañ di xatal kenn ku nekk sa morom ndax yonent bi sallallahu ndax dañuy wax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam géej la asamaan la da ngay xool rek tabarakallah ba fa nga yem waaye mënoo kaa jeexal kon xalifa ñu bëggoon a xam tam ci biir tagg yonent bi tagg yonent bi ni ko mag ñi daan defee ak jamono ji ñu toll nii dafa am changement boobu ñu bëggoon xalifa tam indi ñu ci loo xamante ni moom lan moo waral changement léegi way yi nga xam ni dañ koy taggee yonent bi te xasida yi suñu mag ñi bañ koy bind dañ koy bind ci leer dañ koy bind ci gëm gi nu gëm xam ne ñoom lii buñ ko defee yàlla fekk si leen ci te gis nañ ko lu mel ni Seydi Hadji Malick li mu bind ci xasida kenn mënu ko jeex waaye kon nga gis léegi way yi dañ koy modériser noo xamante ni ba mu doy waar bu ëpp lu bari nga xam ni tagg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam boo taggee yonent bi bu duggee ci xol la boo taggee yonent bi la bu duggee ci xol nga xam ni li ngay wax mi ngi dugg ci xol nit ñi mais léegi loolu dafa wàññeeku bariwul waaye ak ñi daan taggee yonent bi ñu daan façon bi ñu daan taggee yonent bi ñu ngi koy taggee yonent bi ba léegi comme Cheikh Khalifa tey buy way na mu daan wayee ba léegi doo ci gis nu mu changé ko doo gis mu soppi ko léegi ñu bëggoon a xam Khalifa léegi génération bi ñu mel ni man di taggee yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ban conseil nga leen di jox ak lan nga leen digal ci wayu léegi yi waaw oustaz xam nga Masila Kane maa ngi koy di ko ziar baax suñu xarit suñu sëriñ tabaarakallaahu nee na ceeb bi njóobee ni nag nañ ma baal nee na ceeb bi ñi ko tàngalaat ñu ko xooñal Masila Kane moo loolu nee na ñi tàngalaat ceeb bi ñoom ñu ko xooñal xam nga am na loo xam si sëñ ma dafa am benn bis ndeysaan may way benn tànt keroog woy naa fa comme air yi gars yi di woy yaa ngi dégg ban génnee benn soxna bu mel ni soxna Mayra mais moom ma woo di ma yedd ni ma Khalifa lii du sa cër bi ñi nga fecc loolu nit ñi nii ba ñu sànni seen kaala yii lii teewu ko fet wallaay laa di te kooku daawul si gi xool ma ni kii yàllaa ko yebal ci moom waaw moo tax yenn keroog nag laa génn ci yenn xeetu way yooyu comprendre waaw mais way xasida leer gi ci nekk nekkul fen way xasida yii leer gi ci nekk nekkul fen te franchement léegi affaire yi li nga wax rek oustaz li mu soppeekoo ëpp na waaw li mu sopp même da ngay gis télé yi sax ngay seetaan ab jàngat ñu invité ko yow lu toll ni télé public àddina bépp di la seetaan nga war a woy xasida
mag ñi mais da ngay gis am na yoon si buñ leen ne salaamaaleykum rek ñu commencé woy ay woy loolu fan ne fa loolu ëpp na waaw man daal maa ngi ñaax sama bopp di ñaax ak gars yi en tout cas daal folklore bi bari na trop te nag wax dëgg yàlla maa ngi commencé sama bopp nag wax dëgg yàlla ndax maa dàq folklore ñëpp waaw man daal ma sañoon ñu gën a dem ci téere yi daal ñu gën a dem ci téere yi ndax keroog bërki démb semaine bële maa ngi seetaan Abdou Aziz Mbaye ci jouru kii bi am na lu xewoon de korité bi jour korité mais franchement Abdou Aziz Mbaye keroog bi ñu koy invité moom groupe am ànd ak oustaz Souleymane bu sëñ Mbaye am yaakaar naa seetaan ngeen ko wax dëgg yàlla keroog Abdou Aziz Mbaye wallahi laa keroog képp ku nekk ci réew mi tey jullit tooyal na soxol barke Cheikh Tidiane waaw sa aside yi mu ubbee ba ni mu daanale te émission ba dem na ba daanaka am na 3 heures de temps wallahi keroog ñëpp kontaan ci laa koy xool ba yàgg ni ñii ñooy raw yu way kon daal maa ngi ñaaxal sama bopp ñu gën a bàyyi xel xasida yi te wàññi folklore bi ndax bari na ndax tant léegi kenn xamul da ngay dugg mu mel ni da nga ne ci soirée wala da nga ne ci kenn xamul waaw loolu la daal oustaz maa ngi dégg tabarakallah macha allah Cheikh Khalifa comme ni nga ko waxee tagg Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dañ ko war a teg ci cër boo xamante ni cër bu màgg lay doon boo xamante ni ki ngay tagg Yonent bi ngay tagg Yonent bi Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam war na la jaral nga jël maqaama bu rëy taggee ko Yonent bi ndax noonu la ko suñu mag ñi daan defee te tabarakallahu ñi fi roy ñëpp moo xam ca commencement Baye Mbaye doon mi ñu xam ci dut kenn ci Abdou Aziz Mbaye ci ñeneen ak ñeneen magu démb yi nga xam ñoo fi newoon di tagg Yonent bi ñoom Baye Mor Samb tabarakallahu ñun ñëpp nekk fi doon tagg Yonent bi ci façon boo xamante ni moom la ko mag ñi daan defee ba léegi kon ñun war nañoo xoolaat ci ñooñu pour ngir royaat ci ñooñu tabarakallahu comme Cheikh Khalifa ni nga ko waxee loolu am na solo Cheikh Khalifa ñu dem rési ñëwaat insha allah dugal suñu sponsor yi su ko defee insha allahu rabbi tabarakallahu ñoom it ci émission bi leen bokk ñu leen di jaajëfal ñoom it bu baax insha allah kon ñu dem rési te ñëwaat insha allah waaw jànq looy def fii kon yow da ngay doxantu ba côté yi kon sama waa ji ndaanaan la de ndax ndaanaan bu mel ne yow ku koy ñawal ku nekk ndaanaan nga kon yow mi nga xamante ne da nga bëgg a sajj lu am jom seetil Sopp Dabakh Couture dafay ñawal góor di ñawal jigéen ba ci xale yu ndaw yi sax fàttewu leen yow mi nga xamante ne da nga am xew bu jàmp baa nga am rendez-vous bu la bett boo demee Sopp Dabakh Couture di nga fa fekk ay prêt à porter yu am jom bu leen fàtte jël adresse bi de Yëmbal la mbedd face en face tali bu bees bi wala nga jël numéro bi ci 77 507 93 93 baa nga def 76 875 41 64 wala nga def 70 782 54 65 Sopp Dabakh Couture daal du ay fo. tabarakallahu Khalifa macha allah ginnaaw bi ñu ñëwee ci tagg Yonent bi ci mag ñi tabarakallahu su ko defee rek macha allah ñi ngi dellu di bégaat bu baax di kontaan ci kaddu yi rafet na lool macha allah ni nga ñaaxee ñiy tagg Yonent bi tamit am na solo waaye Khalifa ñu bëggoon a xam tey jii ñu bëggoon nga am loo ñu ñëwal ci mag yu baax ñi ci suñu magu tabarakallahu réew mi nga tànn ci benn mag boo xam ne tabarakallahu man nga ñuy wax ci ñun tuut ñu jariñu ci suñuy mbokk yi jariñu ci insha allahu rabbi waaw xam naa wàllu yàlla yi moom neexuñu waxtaane de waaw xanaa ñu barkeelu rek ci sëñ Babacar Sy ñu barkeelu rek ci sëñ Babacar Sy radiyallahu taala suñu xarit ba suñu yaakaar suñu soppee moom nga xam ni moo waral lépp di ñaan yàlla doolu lay yéegal ay mayam yokk ay leeram te tax ñu ci barkeem waaw ndax daana wax naan yow mi ma sopp doo ma xam fi yëg dugaluñu la bàmmeel ba dox juróom-ñaari jéego waaw daana wax naan yow mi ma xam yow mi ma sopp doo ma xam fi yëg dugaluñu la bàmmeel ba dox juróom-ñaari jéego waaye cëy yow mi bañ doo ma xam mukk fi yëg dugaluñu la bàmmeel ba dox juróom-ñaari jéego bu boobaa ngay xam kuy sëñ Babacar te ñoom bañ leen njaaxum la sëñ Cheikh nee na maytu leen di maytu leen meru sëriñ Babacar Sy balaaun ala ahli tariqati surtout tabarakallahu nee na meru sëriñ Babacar Sy balaa la ci réew mi kon dee leen maytu di tàngal xolom kon wàllu yàlla bu toll noonu
bu la ko yàlla jaglelee nga bëgg ko soppal ko sa bopp na la gën ne ni di nga bien fii di nga bien fële waaw yàlla ñu ko yàlla fayal ndax daana wax naan dégg naa mos naa toog ba yàgg ni toll naa foo xam ne si woo ñoom sëñ Mansour ñoom sëñ Cheikh ni leen toll naa ci yàlla foo xam ne si bu ngeen ma jàppee way jur rek du ngeen jariñu ci man yéen ñëpp di leen juree di ngeen nekk ay taalibe ndax toll naa ci maqaama foo xam ne si juróotuma kenn ku jàpp ni maay sa ndijaay wala maay sa baay rek deetoo jariñu ci man yéen ñëpp ni ngeen fas yéene tey nekk ay taalibe waaye bu leen jàpp ni mu ko maay seen baay waaw muy waxin nag tabaarakallaahu kon ñun itam yàlla ñu yàlla boole ci ay soppeem ndax moom daana wax naan ñoom du ñu ànd ak ku dul jariñ waaw du ñu ànd ak ku dul jariñ tabaarakallaahu kon bu yàlla dimbalee ñu nekk ay jullit ñaareel ba mu boole ñu ci xeetu sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ñetteel ba mu boole ñu ci ëttu Cheikh Sidi Ahmad Tijani Chérif radiyallahu anhu ñeenteel ba mu boole ñu ci ëttu Seydil Hadji Malick juróomeel ba mu boole ñuy soppe Serigne Babacar Sy loolu rek day na teranga kon yàlla nañ ci yàlla xiir yàlla tënkuñu ci ba ëllëg yowmal xiyam ku gis Maodo ku gisul Maodo yow di nga gis Maodo ku gis Maodo di nga gis Maodo te ku gis Maodo di nga gis sëñ Babacar Sy ku gis sëñ Babacar Sy dina la woon Cheikh Tidiane dana la woon Seydina Omar dana la woon sëñ Babacar Sy dana la woon buur yàlla kon yàlla nañu yàlla tënk ci alignement boobu ci barke Cheikh Tidiane oustaz nag ñun nag wax moom dañ ko mën a wut ndax yéenay sëriñ si tabarakallah waaw loolu rek lañ ci doon sànni macha allah Serigne Khalifa tabarakallah ni nga ñu indilee ci mag ñi tabarakallah nga tànnal ñu Serigne Babacar Sy wallaay sëñ Babacar Sy ak mayam ni mu réyee ak ni mu riisee tabarakallah ak ni ko mag ñi taggee tabarakallah kon nag loolu macha allah Serigne Babacar Sy nitu yàlla la woon nitu yàlla la woon boo xamante ni tabarakallahu fa mu àggoon ca yàlla moo ko may tey li mu am waaw tey li mu Serigne Babacar Sy li mu am jaamu yàlla moo ko may ak topp ay ndigal way juróom tabarakallahu boole ci nag di tarbiyu ba tey li ko yàlla defal yàlla may ko ko kon nag li ko yàlla may yëpp ci ba tey nit ñi ci jëm boppam sopp boo xamante ni macha allah kon Khalifa boo ñëwee rek ñuy indi ñu ci mag ñi tànn ñu sëñ Babacar kon loolu tamit lu riche la macha allah yal na yàlla barkeel yal na yàlla fay yal na yàlla yokk ay leeram te taas ñu ci barkeem ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci barke Serigne Babacar Sy tabarakallahu Khalifa dañ lay bàyyi rek tabarakallahu nga duggal ñu ci benn 3 minutes ci tagg yonent bi wala nga xam yaa xam fi nga génn léegi ci sëñ Babacar boy dañu fi may tam ñu jël insha allahu rabbi nga béggalee ko mbokk internet yi tabarakallahu waa Universel Vision tabarakallahu ñu koy seetaan ñëpp insha allah bismillah bu daan te ñu ñaane Pascal ga teer na Khalifa Malick yaa ñu doy yaa yor gaal ge bu daan te ñu ñaane Pascal ga teer na Khalifa Malick yaa ñu doy yaa yor gaal ge gaal gi bu daan te ñu ñaane Pascal ga teer na Khalifa Malick yaa ñu doy yaa yor gaal gi bu doon tey ñu ñaani Pascal ga teer na waaw Khalifa Malick yaa ñu doy yaa yor gaal gi gaalu Khalifa doo ca tiit te doo ca naaw doo ca jaaxle gaal gi doo ca tiit te doo ca naaw doo ca jaaxle kon naka paasu gaal gi moo di lan man ci jaan la wallaay su daan tey ñu ñaani Pascal ga teer na billaay Khalifa Malick yaa ñu doy yaa yor gaal gi loxo yi Seydi Jamil ku la way yàlla fay la ay Jamil ku la way yàlla fay la kon weddi laaj Qutbul Maktum mook sabaam waaw wallaay mu doon tey ma ñaani Pascal ga teer na billaay Khalifa Malick yaa ñu doy yaa yor gaal gaalu Khalifa alu Makka tanga naan mbay kamal gaalu Khalifa alu Makka tanga naan mbay kamal
ahlu madina nganan nan kamala dan tey ma ñaani Pascal Gatena kerek doroman arab Xalifa Malik yaa ñu doy yaa gaal ge bilaay ku fi jaaxle booyo bo dem ci waawe gaal gi ku fi jaaxle booyo bo dem ci waawe manaan ñaan faaju dellu seet ma xam waa wallaay su doon tey ma ñaani Pascal Gatena bilaay Xalifa Malik yaa ñu doy yaa gaal ge kon de solo mbay si kula way Yàlla fay la loxo yi solo mbay si kula way Yàlla fay la bilaay Cheikh Tidiane kula way Yàlla fay la mana al amin de kula way Yàlla fay la al amin de kula way Yàlla fay la loxo yi al amin de kula way Yàlla fay la loxo yi ya salaamu kula way Yàlla fay la émission ya salaamu kula way Yàlla fay la émission ya salaamu kula way Yàlla fay la loxo yi ya salaamu kula way Yàlla fay la kon ku beddi laaj Qutbul Maktum mook sabam ya wallaay ku doon tey ma ñaani Pascal Gatena Xalifa Malik yaa ma doy yaa gaal ge kon ku beddi laaj Rasulullah mook sabam waaw wallaay ku weddi laaj Rasulullah mook sabam ya macha allah Cheikh Khalifa tàggoo bi am na solo tabarakallahu yàlla fayal ñu Serigne Babacar Sy ku la way yàlla fay la macha allah kon nag Khalifa ñu bëggoon ñu jox la kaddu gi rek nga tàggoog mbooloo mi waaye nga dugalaale Khalifa numéro boo xamante ne képp ku la soxla ci tagg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dina ci mën a jaar. waaw tabarakallahu Serigne bi jërëjëf kontaan nañ lool di sant yàlla di sant Seydina Muhammad di julli ci Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ak di gërëm sunu ñaari wayjur ba jiitu yàlla na ko yàlla yërëm soxna si yàlla na yàlla yàggal ko sunu kanam ci barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam di nuyu itam sunu xarit sunu soppe Serigne Xaasim Diop di ko ziar bu baax di sunu lépp di sunu doomu ndey Xaasim moom sunu doomu ndey la moo rakam ji tedd ji mu àndal Serigne Moustapha jiite ak sama rakki bopp soxna Mayram bu Serigne Babacar Sy di ko ziar soxna Mayram moom Mayram moom surtout Serigne Babacar Sy sax moom laay wax di ko bégee bu baax boo tuddee Serigne Babacar Sy rek mu daanu leer Mayram borom teraanga yi borom teraanga yi borom lépp daal macha allah ñaan yàlla moo xam yéeneem ci xadara bi yàlla na ko yàlla motali di ko baax di ko yaatu di ko bëgg Serigne Babacar Sy bëggal ñu boppam lool di nuyu sama xarit sama soppe sëñ oustaz Jibi Faye di ko ziar baax tabarakallahu di nuyu Makhtar Touré di naan ko tonton di ko ziar baax di nuyu sama jarbaat sëñ Moustapha mi sama jarbaat la di ko ziar baax sama jarbaat la sama doom la moom it di ko baax fan yére laa jaar këram di ko ziar moo ko soxna si tabarakallahu teranga bu ne mu daj ko ci ñun yëkkati xaalis bari jox ñu ñaan yàlla guddal fanam yàlla taxawu ko ci barke Cheikhu Tidiane di nuyu waa xadara bépp di nuyu sama daayira bopp waa daayiratul kiram di ca jiital sunu wayjur sunu ndijaay sunu baay Cheikh Badiane bu al amin sunu président Abdou Badiane tabarakallahu di leen ziar ñoom sëñ Malick Gueye ñoom sëñ Gora Diouf sëñ Moussa Camara maa ngi lay ziar bu baax Cheikh Tidiane Mbaye ñu ngi leen di bégg di leen ziar ñoom itam ñu jàppale leen ñu taxaw lañ macha allah di nuyu mbooleem daayira yi ñuy taxaw yépp ñu ngi leen di ziar di bég loolu bu ñu lumee rek jum ndax temps bi dafa xat tabarak waaw numéro bi de moom numéro talibé rek ñu def ko 77 507 92 80 waaw boobu mooy numéro bi incha allah 507 77
507 92 80 incha allah numéro boobu la ci woo dina la jot ku ñu bëgg a jot foofu la ñuy kii def tabarakallahu Cheikh Khalifa ñu ngi lay jaajëfal bu baax ci dalal gi nga dalal nga nangul ñu tabarakallahu ñu ngi ciy bég trop di kontaan lool ci émission bi ñu dalal yaa salaam tabarakallahu yàlla tur bi wuyu tabarakallahu ci barke Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam su ko defee rek Cheikh Khalifa ñu ngi jaajëfal tabarakallahu mbooleem ñi nga xam ñoo ngi seetaan waaye di jaajëfal mbooleem koo xamante ni tàggkati Yonent bi moo xam mbooleem ëtt kër diine yi insha allahu rabbi moo xam ustaas yi la moo xam tàggkati Yonent yi la ñëpp rek bëgg nañ insha allahu rabbi ñu ñëw toog fii ci suñu sees bi di émission bi yaa salaam insha allahu rabbi kon bu ko defee ñu bàyyiloo ko xel ñëpp tabarakallahu fa la ñuy jaar itam jaajëfal tamit insha allah suñu sponsor yi suñu sponsor ñu jaajëfal ko bu baax tabarakallahu di Ibou Ndiaye Couture sopp da baax Couture waaw Ibou Ndiaye sopp da baax Couture tabarakallahu ñu ngi koy jaajëfal bu baax moom it suñu sponsor la macha allah numéro téléphone ku ko xam ni moom ci nga ko bëgg a jot rek numéro téléphone baa ngi noonu 77 la 507 tabarakallahu 93 93 waaw mooy numéro orange bi ku ko ci war insha allahu rabbi da nga ko jot wala nga woo ko ci 76 815 41 64 insha allahu rabbi bu defee rek ngeen bàyyi ko xel bu baax numéro yaa ngoog képp koo xamante woo nga ko ci rek insha allah boo ko jotee dana defal lu baax lu rafet insha allah ñu bëgg bu baax Azimata Touré ñaanal leen yàlla defal leen jàmm tagg yonent bi te yéen tagg yonent bi yàlla na leen yàlla ci defal jàmm sàmm leen ci aar leen yokku baat bi yokku xéewal bu baax ya ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci barke Serigne Babacar Sy kon nag gars yi seen émission yaa salaam mi ngi noonu tabarakallahu foofu lañ koy jamane rek insha allah rabbi kuy ndaanaan waajal te xam ne ñoo ngi ñëw ci seen émission yaa salaam di émission biy daw ci sunu chaîne YouTube Universel Vision ki leen koy présenté de Moustapha Jamil Badiane muy dalal Khalifa Ndiaye di ndaanaan taggkatu yonent bi ci kër Mame Seydi Hadji Malick radiyallahu anhu altine bi ci sunu chaîne YouTube Universel Vision yow miy bëgg a jàllale say publicité mën ngaa jaar ci sunu service commercial di 77 685 76 89 wala nga def 77 761 34 59 waaye nag bul fàtte abonné tey aimé. Ya salam.